sen télé mom sunu télé xam nga télé da wor na ko xam nga sétu mutufa ante jëma borom ku ko yakko ne ci daw me day wax naan picc bala ñor deug tank yakam baye télé balay bax pire mel na sen télé sunu télé télé ci boss sen télé télé bi nek sen bi boss sen télé sunu télé la télé dans votre poche ku deug ngeen di sétan li leen neex di gis leen li nga xamanteni mom important ci deug bi te du ngeen bouger mètre bay si say wé tank la télé is my down sen télé la télé dans votre poche. Assalamu alaikum diar alhamdoulillah ba ñu ngi diar alhamdoulillah naka jone yi sant alhamdoulillah naka yi tay alhamdoulillah dedet alhamdoulillah alhamdoulillah jerejef naka jone yi ñun dañu ñewon doon waxtaan ak askan wi nax yalla dafa dogal ñi dagan baatu askan wi tay yene jinn am ci gox bi moy fexé ba buñ ko joté liggé ko ci anam bo xamni ni dinañ jariñ doom askan wi ba kenn ku ne yegni ci commune bi nga bok tay loolu ñu am fasiyene ko tek ci njub ak ci deug man nak doomu Ablaye Ndiala ku mo fal ndjay yamako gëna xam sax waaw legi nak dañu bëggoon fu ñu dem nit ñi mëna ragné bulletin bi xamni moom lañ bëgg ñu def ko ci enveloppe bi motax fu ñu dem dañ koy yobale ñu jox ko lo bayiko ngir nit ki man ko ragné bu ëllëgé inshallah bo buñu yalla dafa lay ndam ñu mëna taxawu askanu ci ñu leen bëgg taxaw waaw li ci gëna man nak moy picci mi dafa wéx ni buma sax ma am ne ci ben wërëngal bu bula couleur ye bula ak noir inshallah bu ngeen nu dimbilé def ko ci enveloppe bi ba yalla tek ni fi li ngeen li nakari won inshallah dina faju bu neex yalla wa jeer ngeen jëf wa ñi ngi leen jéglu bu baax nak wa ma lay jaare bu baax naka cione yi alhamdullilah ñi ngi lay jaare bu baax naka yi tay nak alhamdullilah tay ka do no ñewoon ci sa ay yoon waye tani won dañu won nañ fexé ba dugg ci kër gu ne manam and ak sunu bulletin yi xamni mom lañ bëgg nit ñi japp lañ ci and ak nit ñi ñu japp lañ ci ba kenn ku ne man ko ragné mbir man no japp la ci li xamni mon taxa jox bo sété bulletin bi li ci gëna ragné ku moy picci mu wex mi ngank manam lu melni ciarub garab mak ci wërngël bu bleu écriture ye bleu ak noir mo lañ bëgg nit ñi da lem ko ba mu jek duggal ko ci enveloppe bi mam duggal ko ba dootul feñ inshallah buñ ko yalla dimbilé ba nu tok fi li xamni mo nakari askan wi den ci def sun kem carton ba kenn ku ne yegni ci nga bok inshallah te den ko yor ci njub den ko yor ci deug bu neex yalla wa ñi ngi lay sante di la gërëm jere jëf wa ñi ngi lay santat bu baax nak di len gërëm bu baax jere jëf nakay cione yi alhamdullilah nakay cione yi sante ba alhamdullilah wa ñu cione lu mak wa jarnako nak askan yi waaw ñu ngi lay jaare ba amin man ma ngi tuddu Abdinar Ndiaye di doomu Ablaye Ndiaye rek ma fa ndiaye ci tayba yalla dafa no nattu nak ñuy dagan baat askan yi te yene jiñ ci am yalla min sak man nako féré moy fexé ba buñ ko joté liggé ko ci anam bo xamni ni ku ne dina yegni ci nga bok li dal moy sunu yene te yor ko ci njub yor ko ci deug wa mo taxone nak ñun fa yoon waxtaan ak tout tanki ak jigeen ni tay nak lan musa taxaw nax liko sabab dama ni wax len ni len yallon na ñu dem ci kër gu ne toga kilifa ye wax len leral len wan len bulletin bi xamni mom lañ bëgg ñu japp ñu bu wisba ba kenn ku ne bañ ko réré mo taxone ñu ni won ñu fi ñew nax bulletin boko sété li gëna mandar gaaw ci mom moy picci mu wex mi sax lu melni ciar bu melni maam ne ci wërngël bu bleu bo sété ci biir mbinde ya dafa bleu ak noir ñu bëggu nit ñi xamé ko ragné ko
lem ko ba mu jek duggal ko ci enveloppe bi fermé ko ba duggal ko mu man no jariñ ndax bu uppé ci bis bobé yalla man na dogal ñi falu té buñ falo insha allah li xam mo lo xanté ak askan wi den def sun team carton ba kenn ku ne yegni ci nga bok té buñ ko yoré insha allah den ko yor ci ñup yor ko ci dëgg li dal moy sun tax tay bu ñakul dara waye amunu dara liko sabab moy ñinu jité té taxaw fan wara taxaw ndax way bobu amul man nak yalla natto na ma kuma xam xamni duma wax luddul deug té lu moy amul yene def ko duma ko wax ndax man gëm naan yalla rek mom mom da gëm na tamit ni ab julit la bis dina ñew ma faatu té luma man musa wax dina ko netti wat ci kanam yalla sun borom bu dé alal jo xamni ni yalla duggal nako sama loxo dina ko léral fan la ko def nan la ko amé ak nan la ko duggal té amunu yene wor askanu ben yoon yow nak xam nan la ci sax julité ak sax ak jambouré manam xamnañ sey domit tamit motax yaakar amna fi nax bo ragné xamna xamni musuno ne ci naka sudu non ci ak djub lan mo sané jang dong danaka ñu ci bari bu ñu ragné wul sax jang moonu teunk ba manam ni mu démé ni yalla dogal na aussi mu ngo tabarkallah ultime mo nek ni ñu bëggoon ñepp xam ko inshallah ak do fi mëna wax man namuna lolou ndax yi wajju la xam gorgui morfal ndjay ak gorgui abdoulaye ndjay ñun bañ nekk xalé yi touti ay tout tank lañu ba yoni yeflante ñom luñu mësa am bokk nañ ko wax bu rafet rek lañu xam jëf ju rafet musu ñoo toroxal benn gor man xamna lolou ci ñom koy di non la yow ñom la lay jax waaw yaay fi ñom lolou la ci waaw inshallah nax lum la gëna jige bu bisba boko le marté ba xol ni mu mel bo délo fofé gëlem du yomb té bëgg na ñëpp rañé ko wax nan ma sax ni ma ci ñi wut ci man amna ci ño xamni picc ma dafa verte waye ñu bañ ko war jaawale xamni bi picc mi dafa wéx manam sax ciar bu mel ni manam mbindi ya mel ni mu mel ni bo xolé ni la gëna mandar galo MPD liggé wa yel nañ yalla sutural ci barkam Muhammad sallallahu alayhi wasallam jeer ngeen jëf ñu jéglu bax am naan nga defal ñu ñaan tam ci lan ci sax والحمد لله رب العالمين jafa soxol day nakar da ngay gis man mag ñu xamne jambar ci loxoy te bokol def ko dafa def dafa yak nak bañ sax jambot fan hein dekk no nak dekk no toroxal lol bay dal faamu nak assalamu alaykum talati ñu ngi lay ziaré bu baaxa baax ba yaang ci jamm baax alhamdullah nakay tay alhamdullah ndala tay dañu ñëw test leen man ma ngi tuddu abdinar ndjay doomu abdoulaye ndjay la rek mo fa ndjay ci tayba yalla daf no natt nak ñi dagan baatu askan ci election locale yi xam mom lañu jëf daan nañ fi ñëw nak ay yoon diko di waxtaan ak jigeen ñi ak ndaw ñi tay nak dañu jëlone décision fexé ba dem ci kër guéné waxtaan ak kilifa ya fa né wax leen suñu bëgg bëgg ak nan leen bëggé ñu jappalé nako yalla dogal nak yene jinn am ci gox bi wessu luddul li xamni ñun ñepp ñoko bok bis buñ ko joxé man ko taxaw ci anam bo xam kenn ku ne dina ci mëna gis bopam ñun nak duñ ay politiciens yo xamni day jakkalo aw askan di leen wax lo xam nekkul ci ñun suñu yene moy fexé ba buñ ko joxé défar ko ci anam bo xamni kenn ku ne dina ci mëna jarri ndax ñun tuddu win nek ñakul dara waye amuñu kilifa yo xamni ni taxaway ba war taxaw deug mu fi amul waye bu fi amone bari na jafé jafé yo xamni bari mëna ñak ñu bëggoon nak nit ñi comme dañuy sakku ci ñoom ñu dimbali ñu té nit bu lay dimbali war na xam nan la lay dimbalé mo taxo ñun bu ñëwé den and ak bulletin bi xamni moom lañ bëgg nit ñi def ko ci enveloppe bi léral leen ko jox leen ko ñu té ba bis ba ñu bañ ko manam wutalé ak banen ba bu inshallah bu ci uppé bu ñu falo mëna taxaw askan ñu ci anam bi xamni dina leen jariñ tay ak ëlëk inshallah lool daal moy suñu yéene ñu bëggoon ñëpp nak jappal nañ ci bulletin bi mo nekk ni picc mu wéx dañu ci gëna mën dal daw moy picc mu wéx mo xamni tax manam ak ciar bu melni ciar bu verte manam bo xolé ci bir na mu mel bindum lu ñuul la ak lu bleu
ñu bëggoon daal ñëpp askan wi ñi xamni amna ñu yéne jappalé ñu mën ko rañé ba mën ko bañé jaawalé gan ñi ngi lay sante di la gërëm le di jéggulu ci dérangement bi na xamna ni manam nit mom ben minute rek bu mu la permettre nga wax sa soxla manam gang mën nga ko galankor ci anam bo xamni do ko xam ñi ngi leen sante di la gërëm bu baaxa baax jërëjëf Abdinar Ndiaye di doomu Ablay Ndiaye rek mo fa ndiaye ni bëggon nak nit ñi comme waawon nañ leen ci ñu jappaleen ci li xamni moom lañ bëgg da fay yell nit bu lay jappalé mu xam nan la lay jappalé ñu won nan dem ci kër yi won leen bulletin bi xamni moom lañ bëgg ñu def ko ci enveloppe bi bayyi ko ci ñoom ñu man ko waragne bo bis ba inshallah bu ñu jappalé ban topi man leena taxaw ci anam bo xam kenn ku ne dina yegni ci nga bok li moy sabab bi soxna ci moone ñu def ci def plan bi ni bëggon nak ñu ngeen def ñu nekkal ñu relé ba askan li ëpp ci ñoom man ko waragne xam ko ba bu bisu bot ba ñu mënu ci dimbali ba bu ñu toggé fi jafé jafé yi xamni mo ne ci gox bi ñu mën ko sopp ba kenn ku ne mëna jariñ sa bop mëna jariñ taw askan li dal moy sunu yéne wa ñu ngi leen faxé leen nak ba bu leen kenn détourné parce que yalla minu mom man na sédé ni yéne ci ñu am ci gox bi moy liggé ko ci anam bo xamni jafé jafé yi xam nit ñi mom lay joy suba ngonté yellul nax li ñu yalla défal mu dañ fi inshallah wa ñu ngi leen sante nak di leen gërëm baax inshallah wa jere ngeen jëf sunu way sunu frère bi nak di bacci moonu fi togal moy sunu loxo moy sunu tank wa inshallah waxna ko nak niko duggal ak askanu nga waxtaan ak ñom bu baax nanu xam ragne bo bu ëllëgé li xamni moonu jafé ñu mëna andando ñu ci tundi man ko dindi inshallah xam nga ni mo bo sété tay ba tundi lepp fi am waye ñu ne lan ñak nax ñak taxaway bo xolé isété daf gi bokkon na ci manam bu fekkon lepp jaar na fam wara jaar daf doon na bok ci dëkk yi gëna développé ci tundu tay ba ñay wa waye liñ ko xagn moy ñak taxaway man nak ab avocat la le man ma tagat ci anam bo xamni ni mënuma dox ci njubadi mënuma dox ci ndudul deug ak ak yellef ma fuma ko fekk dina ci tawasam kem katan ba nit ñe la xamni muy seen ak seen yellef ñu delo len kon nak bu len wuri ni bu ñu falé mam yi xamni mo xew dina dañ insha allah bo japp len seen kem katan wa ñu ngi len del dal di talal lox di xamal ñewu ñu wa jere ngeen def gëna mandargal moy picc mu wex mi sax manam lu melni ciarub garab mam ne ci wërngal bu bleu bo sété ci biir yenn ya ci mbinde ya dafa bleu yi ci stade noir ni lay mel bu isba inshallah ñu bëggoon nit ñi téé ko xam ko ragné ko
bo bisu bot ba dang kay lemi xol ko ba rañé ko dem manam lem ko ba mu jek duggal ko ci enveloppe fermé ko ba bu ko défé du feñ ci dara lolé moy tax mu man no jari ñu bëggon nak ñepp jappalante té di xamal ni len mbollem fo mu sa déggé sama cadre lama wax amna yéné def ko inshallah ñun duñ politiciens xam dañu ñëw ci nit ñi di len katch ci lo xam naro ci dara yalla sédé na ni li xamni moy suñu mbébét ci dund wi moy bëss buñ ko joté li xam nit ñi ñoko bokk ñepp bokk ñor ko ci njub yor ko ci dëgg ba mëna jari askanu suñu këm kartan bari na ñu ñëw ci ñun man daana diglu politiciens bu né bu ñëwé lam lay wax ak lamuy def day wuté loolu nak leen bëgg mu dañc inshallah tay yalla mom du wacc du yoni malaka tay du yoni manam kenen luddul nga waxtan ak askan wi ñom ñi xamni ño mëna voter ñu taxawul inshallah ñi ngi leen di talal loxo di li wax ni leen dal suñu kaddu yi moy deug ci suñu xol te inshallah li ñi wut mënul ko suñu bop yeen do nga ko mënal kon manam bulletin bi dañ koy bay say loxo nga dimbali ñu lu mu gëna manam yaatu ci askan wi nit ñi man ko rañi man ko xam ba man no jappalé ci li xamni mënu bëgg ñi ngi ci jéggul nak bu baaxa baax tay nak suñu kër goro la ñew na xam nan ni mom fi moy deug deug kërëm waaw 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 jere jeuf ci waaw karek neng ni lay jaar waaw wallay wallay waaw wallay ndé tan ni lay jaar waaw waaw ñu ngi lay jaar bu baax alhamdullilah alhamdullilah naka cioné nak da na ñew nak ci daara ji geer gi ñew nu ay yoon waye tay dañu jogoon ngir fexé nit ñi mëna xam naka lañu mëna jappalé ci liñu jublu ñun candidat lañu man may tuddu Abdinar Ndjay doomu Ablaye Ndjay la rek mo fa ndjay waaw waaw tawarkallah légui nak da na bu waaw tawak ma sha Allah jerejeuf kon yow xam nga sama way jere won bo sété jerejeuf ku bax ni jaar bo sété manam sunu bulletin ni lay mandar galo ñu wa ñu bëggon wa wax ji mom jërul muy guddu ki ngeen andal muy bacc suñu dom la ci dëkk bi lo juddo seen kër ak ni mais bokoy sét ñewul fi ci sama kër bi guddé ak bëcëk mu ngi fi waxuma pour sama dom ki to sama dom la mais pour ki lay wax ku yarul la ku bëgg bopam la ku nango liggey la lamay wax nak moy nit ki buy and ak nit ki ci ngor so ngor lum la lul rek bu subat ki jarni rek ci ngeen di mujj bacc nak mom ku mu jëm ñun ñëmé nañ ko comme ñu jëm do leen fa jëm da nga am soom na yalla parce que suñ doom amu ñu kenn ku dul mom lol dal la ñu mëna det kon jaar jere jëf le son je le dédie à notre soi notre futur maire maître Abdi Nar Ndjay l'homme du développement wa tundu tay ba neena ni yow la monsieur le maire maître Abdi Ndjay Lo amo indico tu
Parce que c'est communication. Man lool mo nek lu ma rafet lu parce que ni ku nek li ngay wut te ñi ngi koy wutal lool yene takalo jabar demantay dej demantay gam jamm ji mu jidal kenn ku ne war nga ci mëna xamne dañ ci gis bop man lool la ko ni lool bacc lool ma neexal kep ku jang na wax la xam dara mom wax deug yalla bu dé civil dina am lu mu yek bi ci dess man ko nak ci communication man koy deglu mais ñun amna ci parti bo xam ci jali dañ yëngut déggumako ci communication parce que secteur bobu soxla ñu ndox soxla ñu ay piste yo xam ci ñi liggéey dañ am fu mëna jaar gënné ko té mbolém ñi fa ñëwagul gisuma fu ko wax lén lu aaj su na doon limal nak ci candidat yi nek tay bi lé yi fi nek amna ci ño xam ni ñun ñi ci tolék na ci xaaliss amna ci ño xam dañu taxone bëgg nañ ni dimbali joxal bu créé won nañ fi ndox liggéey ci ak ñun séddo donc yoyëp ñun yëg nañ ko fi kon xayna yow lañ fi gis ko xamni yow yaangi ci yoon inshallah mais ci ces communication tout bo ci jitalé rek ni xam nga ni yalla joxe nguur mo ngay falé moy li nga xam ci moy li ma gëna neex ci communication bi parce que do ma dam bu jitalo ci ngor lay wul limi wut suuy ñaakit xam ni lolu yalla lay dogal limi dogal jërëjëf kon lolu ñun dañ ci do ko salué bu baax sant ci gëreum di la ñaanal yalla itam li nga bëgg amin yalla ci yalla amin da dimbali leen parce que nak xamna ni deug deug léleg nit wax na ma bëkk dem na abdou nall xaalif mi joxe na mané ko day politique mané ko abdou nall bu féké di lu nga waxam wax na ni avant may sama xel di nek ci commune wala dara dal na def nangam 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 donc kon lolu aji wul ci buñ ko soxla tay ki wut mbir ci bo yam moy wax ni dama wara wut rek comme doomu dëkk bi la parce que dama né gaay 30 ans ngeen fi tok 30 ans yo xamni kané rek ngeen li mat ci kon ki lay dik sukkar ci xamugo sukkar man nga ko bañu gëm parce que kané lañ tam dëgg la mais pour wax la ni le actuel maire bi nga xam mo fi nek doon yalla sort na yalla bi di porte sorte mu genn amin mi wax na ko ci yow ni ko yow war nga sant yalla ci sal mi top parce que 30 ans boko defé ci bërepp ni ko waxé ñu ni yow da nga top 30 ans nef kenn ñi mu fi nek nga nefi di gor garab yi bami leer doomi judd sa ginaaw ñu kay ma noppal santal yalla mo do porte sorte prophète bi man ma li nga wax de deug la waye ñaan ma yalla rek man la mi ak jam bismillah donc kon lolu man muy aylo muy kenen ni ku nek ñun ñu am suñu gëm gëmu bop di xol ki day jox sa carte wala fi ñu gëm ndax 30 ans ku ko tok mëno def dara wara jox yo chaise dem di noppalu su la waxate ñewal jox ma xana nga na sax sa bop mais lolu am donc kon ñi ngi leen sant baax leen gëreum leen ñaanal yalla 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 defal leen suñu no inshallah dem bo nek ko baax inshallah nit man ko ragne inshallah merci leen sant di leen gëreum amul solo amul solo inshallah yalla yalla lu ngi xam tay nak da nañ fi ñew waye tay dañu ñewon wax ni waaw nañ dem gëna waxtaan ak askan waaw wal leen xam ni la ni wala jappale waaw la am askan waaw fekke manam dañu am yene jappale la faaw won ne nak mel lay fexé ba jappale la ci lool te bulletin dafa bari lool ñu bëggoon suñu def nak ñu bañ ko daawale ak ben waaw bo sété ni lay mel ci inshallah ci bis bay ndax ja gëna mandagal moy bitim wéx man sax lu melni ciaru garab manam ni ci wëngël ko bëgg ëpp ko nit ñi daal lañ ñëw fi mu ne yaa ngi ci yitté doguma la wallay kéré nga waxo ñëw ci kër gi xam nga li la indi wallay sama digg ak sa papa tak sama doom yi amna ci ñuko xam muy cher na sal ñi ki kel cher na ak borom neede deug la man nak sama wax du bari du bari waw deet xawmu japp baye xawmu dama lay denk rek sa papa ku am fu la lawon ku ken dawul yab la ku nungo liggey la ku nungo dimbele la ku nungo jaamu yalla li lay indi ci keer gi xamna ko sama ceeb yi keur jox na la ko ku fi duggu ya ko fi duggal lu fi wayam ya ko ko jox yalla na la denk na la yalla li seigne touba te wa degluma li seigne touba am yalla ko ko jox li alhaji malik am yalla ko ko jox sa papa seigne touba la yaakar sa papa alhaji malik waye li ñu am yalla leen ko jox man nak yalla la la di goor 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 ñaan dama bëgg nga ragne ko ki mom geureutul natable mom gisal na ko bu yag jërëjëf
dénk na la yalla ni lay wut yalla na la ko yalla amul xéñ amul xéñ fepp bay def da nit ñi xamé rañé léni wara waaw ba dafa am fi ha blocage lor mo ñu gëdi amul yakam té amul ki assalamu alaykum ma jara ha jara assalamu alaykum manam bulletin bi xamni moy mom la ni bëgg nit ñi jappaleñ ci ñi wan leen ko ba rañé ko xam nax nit bu lay jappalé da wara xam fa lay tek tangam motax bulletin baangi ni ñu bëggoon manam ñeen rañé ko bu baaxa baaxa baax ni lay mel picc mi da sax manam gën jarup garap garap manam mel ni mu mel ni ci mandar ga couleur yi defay bleu ak noir insha mom lañ bëgg dal ñu lem ko bam jek duggal ko ci enveloppe bi manam Inch'Allah, vous avez fait un peu de temps, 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 vous avez fait
ndaw ni xamné tol na ci liggé yi ñu dimbali leen ba mëna japp ci lu leer ba mëna jël ci lu wax ma ngi leen tax ci leen gëlem té rek na doon ci jottaay ma ngi leen xamal li leen wax yi may wax japp leen ko bu baax sa xamné ay ndax neewuti lu dul dëgg neewuti ma ngi leen tax di leen gëlem té way yu mi xamné mom la ci ko tanki inshallah wa wa donc ngeen bayinou ko xel bu baakha baax inshallah wa pitch mu wex mi manam wa yor ki bu wex inshallah dara ngeen def wala na def alhamdullah nakay tay wa tay nak dañ fay ñëwoon ginaaw biñ waxtane ak doomu adamay ba nopi bëggoon nak nit bu lay dimbali dang kay wan nan la lay dimbalé ñu bëggoon nak manam sun bulletin bi nit ñi xam ko ragné ko bu baax bulletin bi boko sété ni la bindo la ci gëna ragné ko nak moy picc mu wéx mi maam sax ciarop garab né ci wërngël bo xamni dafa bleu ci biir nak boko sété da ngay gis ni am ay écriture yu bleu ak ñuul inshallah ñu bëggoon nit ñi ragné ko bu baax ba bu ëllëgé bo buñ ci aggé ñu man ko ragné ak yenen ni inshallah donc man nga jox sonati bulletin bi sama rak ba Le sens je le dédie à notre soi, notre futur maire, Maître Abdi Nar Ndiaye, l'homme du développement, Watundu Taïba Nena Ndiaye. Cher le maire, Maître Abdi Ndiaye, Watundu Taïba Nena Ndiaye. Cher le maire, Maître Abdi Ndiaye, Watundu Taïba Nena Ndiaye. Monsieur le maire, Maître Abdi Ndiaye.
Tay wax na fi fami wax na fi maître adina yak poste de santé mo ngi jappalé espoir mo ngi jappalé financement des femmes mo ngi jappalé maître adina ndjay néna la mo chez la mère su kat lañ lay fayé amuñu sa fay kat lañ lay fayé té dinañ la voter chez la mère maître Jamila Jallo, Jallo Jerry, Jerry Mami Dara, Seri Jamila Jallo.
Le son, je le dédie à notre soi, notre futur maire, Maître Abdi Nar Ndiaye, l'homme du développement. Wa tundu tay ba nena ni yow la. Monsieur le maire, Maître Abdi Ndiaye, wa tay ba nena ñu wonu nañ la. Monsieur le maire, Maître Abdi Ndiaye, wa tay ba nena ñu wonu nañ la. Monsieur le maire, Maître Abdi Ndiaye, wa tay ba nena ñu wonu nañ la. Monsieur le maire, Maître Abdi Ndiaye, wa tay ba nena ñu wonu nañ la. Maître Abdi Nar Ndiaye, tunu tay ba wolu na la Maître Abdi Nar Ndiaye. Wolo bunle wolo sa baye ko ligi Maître Abdi Nar Ndiaye sa baye nek na fi mère mu yekati mu jokko ken te ki mu jo dole hut nu mu wara tohe mu tax ñu yu wallo sansel ñu ko min bi tundu te ba yow la ñu ta Abdi Nar Ndiaye sansel ñu dekk bi il est temps nga sansel ñu ko min bi ah Maître Abdi Nar Ndiaye wolu nañu la ngir sa hol bu rafet sen tele mom sunu tele xam nga tele da votre po xam nga sa muttu fa ante jama borom ku ko yakko ne ca dawme day wax nan picc bala ñor deug tank yakam baye tele balay bax pire melna sen tele sunu tele tele ci boss sen tele tele bi nek sen bi boss sen tele sunu tele la tele dans votre poche bu deug ngeen di setan li len neex di gis len li nga xamanteni mom importance ci deug bi te du ngeen bouger meter bay si say wé tan la télé is my down sen télé la télé dans votre poche.